salaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di ñaan ngeen di abonné ci seen diine ji ak Oustaz Hady Niass. alhamdulillahi alladi bi nicmatihi tatimmu salihat wa tubarakul harakat wa tuduaful hasanat suma salamani tamanil kamilani ala akmali wa asrafi rusuli sayyidina wa maulana muhammadin bahjatil kawni wa diyaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim. mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu wal fajri fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu yàlla boole mu gën a tedd gën a sell gën a sakkan muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. di fas yéene sof ak yéen liñ sosoon ak yéen ci nidaatu rahmaan tey maa ngi ci juróom ñetteeli fukkeelu yaa ayyuha ak juróom muy an nidaawu xaamis wa samaanuun sama borom di ca wax ne yaa ayyuha alladina amanu ida nuudiya lissalaati min yawmi aljumuati fasaxu ila zikrillah wa zarul bay'a zalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun fa ida qudiyati salaatu fantasiru fi l ardi wabtagu min fadlillah wadkuru laha kathiran laallakum tuflixuun. loolu ma ngi ca suuratul jumua li ko doree ci aaya 9 jëm ba ci aaya 11 muy sama borom di wax ne yéen ñi nga xam ne da ngeen ne gëm ngeen yàlla mu wér suñ noddatee nodd ak jullit jumaa te mooy nodd ak ñaareel ga ndax moom rek a fi nekkoon bu njëkk gi Sayyiduna Usmaan a ko sos la ngeen jàppoon lépp bàyyi leen ko na ngeen dox jëm ca jumaa ja ñi mën a war bàyyi leen njaay a taxoon mooy sama bunu suul bi waaye bàyyi leen bureau yi bàyyi leen gaal yi bàyyi leen féeri yi bàyyi leen marché bi bàyyi leen tool yi bàyyi leen transport bi ngeen ne lépp dem taxawal sama julli gi di jumaa di feet ak jullit ñi ci semaine bi bu ngeen jullee ba sëlmal nag man ngeen a tasaaroo dem sàkku ji seen wërsëg wa ngeen newoon ñay jaay ñay bay ñay yëngatu ci transport dem yëngatu ca ña nekk ca gaal ya ca mool ya nekk ca ña yëngatu ci wàllu médecine nekk ca ñu nekk ca école di jàng sàkku xam-xam nekk ca waaye daal bu ma leen soxlaatee ba xooleen na ngeen gàntal xoote yépp ñëw xuy si sama xoote bi bu ma leen xewee nag kenn ku ci nekk door a dellu ca lam nekkoon loolu rekk la yàlla bëgg. su ko defee nag aayaat yi loolu lay jàngale mi ngi ci suratul jumu'a nag saar la wu màgg Madina la wàcc aayaam yépp boo ko calculer fukk la ak benn sama borom di ci xoote jullit ñi ci xoote bii. su ko defee kon nag suratul jumu'a saar la wu ama am doole saar la woo xam ne tamit tabaarakallaahu wu màgg la yàlla jagleel ko jullit ñi bàyyi ci xel bu baax. saaru madinatul munawwara wii di suratul jumu'a dana jàngale mbiram yoonal muy mbiram tashriya ci wàllu xatte ci julli jumaa gi nga xam ne yàlla nga ko farataaloon ci yonantu bi ca Makka waaye booba jékkuwutoon man koo taxawal ñu nekkoon madinatul munawwara ànd ak Asad ibnu Sarara Musaa ibnu Umayri ñoom ñoo ko daan julli foofa te booba yonantu bi ñëwagut Madina. moo tax buñ la laajee ana ban farata mooy farata joo xam ne ba ko yàlla santaane xeet waa ko njëkk a def yonantoo xeet wa mooy jullit jumaa ba ko yàlla santaay yonantu beeg xeetam wi xeet wa nekkoon Madinatul Munawwara tabaarakallaahu ñoo ca jiitu yonantu bi xat yu limu
moom nag ba muy gàddaay si ba yegg si wenn xuur wu ñu tuddee raani taawu fala ko jullit jumaa fekk mu door koo mën a taxawal ci aw xuur ci mbooloo moo xam ne mat nañ téeméeri nit. loolu la maam Xalifa Ñas jàngale ca Mir'atu Safa. su ko defee nag saar wi loolu lay jàngale, dafay jàngale ci mbiram jullit jumaa ak xattaya, jàngal ne nañ dox as-sa'yu li adaayi salaatil jumaa, dox jëm ca jumaa ja, nañu tudd yàlla fasaaw ila zikrillah. wax na tamit nañ bay tijaara muy njaay ak lépp lu ci aju, moo tax mu ne tarku tijaara. wax na tamit nañ sàkku la nekk fa yàlla moo gën téeméeri junne yoon fami gaa yi def ak commerce bi, ndax jumaa joo xam ne boo demee ca waxtu wu njëkk wa xam nga payoor gu day ni ku jaamoo yàlla gëléem, waxtu ñaareel wa ku jaamoo yàlla nag, bu ñetteel wa xar mbaa bëy, bu ñeenteel ba ganaar, bu juróomeel ba mooy bu ilimaan di taxaw mbaa muy xutba mooy nen. xam ngeen ne ñaari distance bu gàtt booba mënoo fee liggéey bénéfice bu toll ni gëléem, waxumal nag gëléem gi yàlla jàpp na mooy gëléem nga def ko ci yoonu yàlla. su boobaa nag kon bàyyi leen li ngeen nekkoon te ngeen dem ca jumaa ja. saar wi mi ngi koy tàmbalee ci yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi l ardi al malikil quddus al aziz al hakim. malik mooy tur la ci tur yàlla yi, mooy kii moom lépp. kon gis nga ko dafa def ak munaasaba ci zikkur tijaara gi ñuy daw di ko wutali muy yaxantu ga, mu ne kon yéen ki ngeen baxi lim santaane mooy ki moom lépp te la ngeen di dawale sax moo ko moom. kon te ngeen a toog mu indi xaat quddus ke turam ya la, muy tekki ne moom yàlla mooy kiy sellal lépp lu ko soob. kon moo tax ñu nekk ci asamaan ak suuf yëpp màggal nañ tabaarakallaahu di ko topp. ji nga mu ñetteelu turam mu ne mooy al aziz. saar wi dafa làmboo tudd dee, qul innal mawta tafiruuna minhu, moo tax yàlla ci izzatum gu màgg googa ci la jàppee ci la jëlee bakkan yi. indi na waleen tur yàlla muy alxakim, mu def ak munaasaba ixtiyaarul amin. su ko defee nag loolu la waxoon ci saar wi huwa alladi baasa fil ummiina rasulan minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba, te kooka ngi defal ko mooy al amin. kon dëgg-dëgg ñeenti turu yàlla ngoog. malik tudd na ko ci tabaarakallaahu, tudd na quddus, tudd na aziz, tudd na tamit hakim. loolu la yàlla ubbee saar wi. tuddee nañ ko nag suratul jumu'a muy turwa, tuddee nañ ko jumu'a. boo ko seetee baatab jumu'a mustaqatun min al jam'i, mi ngi bàyyee ko ci baatab jam'u ji firi boole, ndax bis ba li anna al muslimina yajtami'una fihi li adaayi salaati, jullit ñi dañuy dajee ca bis ba ngir jooxe seen jullit jumaa gi, moo tax ñu tuddee ko jumu'a min al jam'i. tuddee nañ ko jumu'a ndax kat yàlla bi mu sottalee ci bind mbindeef yépp ci bisab àjjuma la. aadama la mujj bind diggante tàkkusaan ak timis, mbindeef yi mu bindoon yépp li ko doree samedi dimanche altine talaata àllarba ñëpp dajee kenn ku ci nekk di toroxlul yàlla di ko ñaan. moo tax waxtu woowa ñu ko doon ñaan di toroxlu kenn ku ci nekk ne yow yàlla teraanga ji nga def ci man yàlla bu ma ko ñàkk. waxtu woowa mooy waxtu ijaaba ci àjjuma ji ci diggante tàkkusaan ak timis la ne. Cheikh na Tijaani ne santuma leen fa ngeen di def dara, dajee leen rek ngeen tudd yàlla, te bu ngeen tuddee yàlla yàlla na leen defal li gën la muy defal ña ko doon ñaan. ndax xadiisul qudsi ba moo wax ne man shaqalahu dhikri an masalati a'taytuhu afdala ma u'ti saa'ilin. képp koo xam ne tudd ma soxlaal na ko ba ñaanul ma dara, man yàlla dinaa ko jox li gën li may jox ña may ñaan. man nga faa nekk di ñaan loo xam ne sax bu nangoo gënut ci yow, kon yow tuddul yàlla rek yàlla li ko des nga bàyyee koog moom. ndax boo seetee juróom-benni fan yi ci la yàlla bind asamaan, ci la bind suuf ak lépp loo xam ne xëmb na ko. moo tax Abul Qasim su ko defee wax na ne yaa Salmaan maa yowmul jumu'a, lan mooy yowmul jumu'a la ko laaj. mu ne ko yàlla ak yonantu mi ñoo ko xam. mu ne ko yowmul jumu'a mooy bis boo xam ne ci la yàlla dagale tabaarakallaahu seen baay muy Aadama, ci la dagale tamit seen yaay ak Xawaa soxna su tedd soosu jamaa Allaahu fiihi abawaakum. ko defee kon nag
moo tax ñu tuddee ko yawmul jumu'a kon mu fekkee at ci turam yooya solo nañ jëlee ci Abi Hurayra mu ne aljumu'a bi sukkoonil miimi xam nga loolu siiwut ala taxfiif boobaa boo ne jumu'a ci sukkoon bi sukkoonil miimi su boobaa jamu ja mooy jamu juma'in ca jamu taksir ja boo ko bëggee jamu nag jamu mu annas salim jumu'atun ngay wax. Ibnu Abbas mu ne alquran dafa wàcc ci tasqiil ak tasqiim mooy ñi maas ko te rëyal ko màggal ko mooy jumu'a min yawmil jumu'ati loolu lañ jàng mais jànguñu min yawmil jumu'ati. yawmul jumu'a nag kado la bisab kado la bu yàlla jagleel jullit ñi ndax yawmul jumu'a dafay yàq ñett kàcc yoo xam ne yahud yi ñoo ko kàccoon ndax bi ci njëkk mooy yahud dañ doon puukare na ñoom ñooy xaritu yàlla yi di ay soppeem ndax nu abnaa'ullaahi wa ahibba'uhu yàlla ne su fekkee loolu dëgg la fatamannaw mawta na ngeen bébét dee waaye yàlla na ngeen kuntum saadiqiina waaye walaa yatamannawnaahu abadan bimaa qaddamat aydiihim kon li ngeen waxoon ne yéenay soppe yàlla yi soppe kay war naa yàkkamtee dajeeg soppeem ba yéenay xaritu yàlla xarit kay war naa yàkkamtee dajeeg xaritam ba kon nag yéenay xaritu yàlla yi fatamannaw mawta ñoom ñëpp waaye yàlla ne duñ ko mbébét mukk moo tax bi yonantu bi benn yahud dafa ñëw ci Omar ne ko yéen seen téere bi gis naa ci wax joo xam ne daal du dëgg mu ne ko lan la mu ne seen téere bee wax ne ku mbébét ci ñun dee maa ngi nii mbébét naa dee te deexuma Omar ne ko wax nga dëgg xaar ma bokki jaasi jëre ba muy ñëw waaj a daw mu ne ko yow mbébétoo dee boo mbébétoon dee xaar ma laay wax na ko dëgg mu ne kon premier kàcc gi njëkk a kàcc yàlla narloo leen mooy liñ ne ñooy xaritu yàlla ne kon mbébét leen dee waaye yàlla na duñ ko mbébét mukk ñaareel ba dañoo puukareexu ñoom ahlu kitaab ak arab yi nga xam ne jànguñ dara di wax ne huwa allazi ba'atha fil ummiyyiina rasuulan minhum yatlu alayhim ayaatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin lu ko waraloon saani iftaqaru bi annahum ahlu kitaabin wal arab ummiyuuna maanaam ahlu kitaab dañoo wax ne ñoom ñoo ahlu kitaab ñun ñoo xamoon téere ya ñun xamoon nañ tawreet ñi am linjiil arab yi nag ñoom ummiyuun lañ jànguñ dara amuñ téere yàlla tontu leen cam huwa lazi ba'atha yàlla moomu nag mooy yónni fil ummiyiina ñi jàngut ñi nga xam ne mosu ñoo xam téere yàllaa yónnee ci ñoom ab yonantu buy jàngatal ki ñoom aayaam yi kooku ñëw ngir yar leen jalal bi ku jàngal leen di nga yaray jiitu jàng wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaaba wal hikmata wa in kaanu min qablu la fi dalaalin mubiin gannaaw bi yàlla yëgee ne ñoom dañoo yara di ko xool yàlla yónni yonantu bu leen yar gannaaw bi yàlla yëgee ne xamuñ woon yàlla yónni yonantu bu leen xamal jox leen téere bi ndar kepp téere yépp kon la ngeen doon tiitaroo matut tiitar ñetteel ba saar wi biral na ne yahood yi di tiitaroon dañoo wàccee ci ñoom téere ñun ñooy ahlu kitaab waaye bu ñu wàccee ci yéen téere te jariñoowu leen ko lu leen seen téere bay jariñ yàlla ne seen téere daal xamee gi ñu ko xamee mi ngi mel ni mbaam mu safi téere rek mbaam nag bu safee téere bu xiifee bay bëgg a dee du ca lekk mukk te téere yee du ko jariñ dara ndax du ko mën a jëfandikoo moo tax mu ne masalu ladina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha ka masalil ximeeri yaxmilu asfara lu muy jariñati mbaam bu safee téere lu ko téere yee jariñ yéen ay mbaam yuñ saf téere ngeen rek seen téere jariñu leen dara ndax la muy digle defu leen ko la muy tere tamit bàyyiwu leen ko waaye ba tey ci seen puukare yi dañ daan tiitaru naan ñun ñoo moom samedi mooy bis bi nga xam ne yàlla liggéeyut ca maanaam fi yàlla dimanche la commencé bind altine talaata àllarba alxames àjjuma mu bind aadama lépp pare samedi liggéeyut dara su ko defee nag kon nahnu abnaa'ullaahi wa ahibba'uhu jël samedi def ko muy seen feet yàlla moom jagleel jullit ñi àjjuma muy seen feet yonent bi dafa daan toog ba ci kanam mu ne nahnul aaxiruun as-saabiquun yawmul jumu'a su ko defee yonent bi dafa daan wax ne ñun dañoo njëkk waaye ñoo mujj ñun ñoo mujj ñoo njëkk xeet yépp ñoo ci mujj waaye xeet yépp tamit ñoo ci njëkk xam feet àjjuma mooy feetu jullit ñi samedi mooy feeti yahuud yi dimanche mooy feeti nasaraan yi xam nga ne mënoo dem ci samedi mukk te njëkkeewoo àjjuma kon ñun ñoo leen mujj de ci ñëw waaye suñ feet gi moo jiitu seen feet ga ndax àjjuma moo jiitu samedi àjjuma moo jiitu dimanche
moo tax nabi daan toog ba ci kanam mu ne ñun ñoo njëkk waaye ñun ñoo mujj ñun ñoo njëkk kon loolu ñun ñoo mujj waaye tamit ñun ñoo jiitu ñëpp ndax suñu feet gee jiitu seen feet ya kon loolu jagleel ak yàlla la su ko defee nag yàlla dafa réeralaloon bisab jumaa ni ñu jiitu woon ñëpp xamuñu woon àjjuma yowar yi samedi rek lañ gisoon te àpp ko muy seen feet nasaraani jël dimanche def ko muy seen feet àjjuma daf leen a nëbboon yàlla gindi ñu ñun jullit ñi jox ñu àjjuma nga xam ne sax ku ci dee di jullit dañ lay atte ngay atte ku shahid te nit ku shahid moo ki téye caabi appartement xam ñëw tujji dugg rek noonu lay defee tamit yowmal qiyaama waaye gis nga àjjuma bis bu tedd la su ko defee nag bi yonantu bi ñëwagutoon dañ ko daan tuddee yowmul arubati moom nga dégg maam alaaji Maalik di wax ci xilaasa mbana yowmul arubati xalla durru fi rajabin loolu la kenn moo aruba la njëkkoon a tudd waaye bi yonantu bi ñëwee yàlla tuddee ko yowmul jumua carrément def ko muy aw saar bu ñuy jàng boo demee Abu Salmata mu ne ki njëkk a wax yowmul jumua ki njëkk a wax kon amma baxdu mooy Kaab ibnu Lu'ay ki njëkk a tuddee jumua yowmul jumua moom tamit tabaarakallaa mooy Kaab ibnu Lu'ay moo ko njëkk a wax waaw Abu Salama mu ne awalu man qaala amma baxdu mooy Kaab ibnu Lu'ay wa kaana awala man samal jumuata jumuatan wa kaana yuqaal yowmul jumua yowmul aruba lañ ko daan wax waaye moom moo ko njëkk a tuddee noona bu ñu ko njëkk a tuddee nag ci jamono yonantu bi mooy waa ansaar moom ñoom ci seen génération booba dañ daan tuddee yowmul jumua lañ ko daan wax awalu man samaha su ko defee kon ñoom lañ ko daan wax Ibnu Sirin mu ne ahlul madina dajee woon nañ njëkk yonantu bi di ñëw ci madinatul munawwara njëkk ñuy wàccee suratul jumua su ko defee nag daan julli ajjuma yahuud yi naan ñii de inna lil yahudi yawman yajtami'una fihi fi